ملك يا مؤمن يا مهيمن اغفر لي بسم الله يا من يؤمن ملك يا مؤمن يا مهيمن وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا ولي الله يا نور مصابيح حضرة الله mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi sant borom bi subhaanahu wa taala di julli ci seydina muhammad afdali xalqillah di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu nangul nu mboolem ibaadaat yépp waaye jéggal ñu tamit mboolem rëcc-rëcc yépp di ziyaar tey ndokkeel jullit yépp rawatina kilifa gu tedd gi Cheikh Sidi Mbacke al Muxtaar ci bés bu tedd bu màgg ak waxtu yi ñu nekk muy saydul ayaam di bisub aljumaa di ñaan borom bi lépp luñ fi jëf ci ak jaamu yàlla suñu borom nangul na ko mbokk yi mu mel ne tey tomb waxtaan wi nga xam ne façon nañ ko yéene waxtaan ak yéen mooy arrujuu ila llahi baada shurut mooy dellu ci yàlla ginnaaw bi nga xam ne bi ab xëtt am na maanaam ak màmm am na jaam bi dafa nekk jaam bu matadi jaam boo xam ne jamono bu ci nekk mi ngi wane ay matadeem ci kanamu borom bu mat bi nga xam ne moo ko sàkk muy subhanahu wa taala sunu borom nag ubbil ko buntu muy buntub dellu siwaat ci moom muy buntub tuub buntub wëlbatiku xalaat rëcc-rëcc yi ak matadi yi waaye fekkwaat borom bi ca digle ya te wattandiku lépp li nga xam ne bii dafa nekk tere bunt boobu nag bunt bu yërmande la muy baabu rahma boo xam ne yàlla daf ko ubbil jullit yépp ndax jullit léppam ngëneel la moo xam dafa nekk ci xéewal bu sante yàlla dolli ko moo xam suñ borom daf koo nattu su muñee yàlla yool ko waaye bu tarxiisee tamit suñ borom ne ko boo dawee wut si ma jéggulu ma man yàlla di nga fekk sama njéggal ëpp doole fuuf bàkkaar bi nga xam ne moom nga jëf kon nag arrujuu ila llahi baada shurut kama qaala seydina yunus alayhi salaam gis nañu ne yonente yàlla yunus bi nga xam ne bi nattu ba dal na ca kawam mu dal di xalaat borom bi dal di daw delluwaat ci moom na ma ko doon waxe laa ilaha illa ant subhanaka inni kunt min azalimin nga xam ne kon jaam bi bu fekkente ne bi nattu dal na ci kawam benn solution rek la am mooy delluwaat ci yàlla mi nga xam ne mooy aji tege nattu te yàlla moom yi mooy aji teggee bépp natt boo xam ne suñu borom teg na ko jaam bi kon nag jamono ji ñu toll tembe waxtu dellu la ci yàlla jaam bi warta jóg ci boromam waaye nag daf ci am ci ay saa yoo xam ne dafay yëg ne àdduna dafa bari am lënt àdduna dafa bari ay mbir yoo xam ne su jaam bi delluwaatul ci boromam rek dunduk àdduna gi mën na koo xëcci dugal ko ci mbir yoo xam ne kenn du ko mën a xiyaas kon nag waxtu wi ku bëgg a mucc waxtu fugluwaat yàlla la ak delluwaat ci moom ak tuubal ko mboolem safaan yi ak mboolem matadi yépp loolu nag bokk na ci li ñuy tuddee xifsul aqidati wal iradati maanaam jaam bi dafay fexe ba wattu pas-pasam waaye wattu li nga xam ne moo nekk ak taalibeem ci jamono yi demee nii li nga xam ne mooy wattu tawxiidam mooy jamono bu ci nekk mu yëg ne yàlla borom bi subhanahu wa taala moo ngi fi te moom kat yàlla moo méngoo léppam mu wattadiku ak taalibeem mooy pas-pasam xam ne moom kat jamono ji lu mu rëpp lu mu yëngu dafa doon koo xam ne dafa ne màkk wuti yàlla te waru koo woon ginnaaw ba mukk dara it warta dox digganteem ak borom bi subhanahu wa taala
loolee Sëriñ Tuubaa ñaanoon ca nuuru daarayni di wax ne ala allasi saxaxta li tawxiidi lakka bihi rasulika alwaxiidi sayidina muhammadin wal ali wa sahbihi fi lxaali wal maali kama bihi xaqaqta fi ittisaali yaliqu bi waltaxinil infisaal Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne yow yàlla noo ngi lay ñaan nga wéralal nu sunu tawxiid ci daraja yonente bi nga xam ne ku wéet la loolu nag mooy fii jamono toll su taalibe bi deful ndànk tawxiitam mën naa rëcc ci lu bare bari pas-pasam tamit mën naa am yu ko rax yoo xam ne mën na koo dugal ci leneen loo xam ne bokkul ak la nga xam ne moo ko taxoon a jóg waaye li ñuy tuddee connexion muy ittisaal muy jokkoom ci boroomam tamit yu bare bari mën na koo lëntal tayit mën na koo dog mbokk yi jamono ji ñu tollu tembe ñi ngi dégg ay wax yu bari di jóge ci gox yu nekk ay gisiin yu bare bari tamit di jóge ci nit ku nekk léeg-léeg nga dégg sax ku attaqué lii nga xam ne moo nekk tasawuf ak seeni njiit nga gis jëmm joo xam ne dafay faral di wax ne waaw lan la sëriñ si nga xam ne dañoo jiite taalibe yi lu ñuy xaar ci def xitaab maanaam génn wax ak mbooloo yi ak yu ni mel discours yooyu nag dañuy faral di bàyyi xel fan lay bàyyi ko kii wax loolu tey moom mooy kan waa démb moo nekkoon kan ci ñoo ñi muy waxal jëmm joo xam ne dafa weddi tasawuf weddi ay ñoñam weddi seeni suyoox bay gaaral la ñu nekk ne loolee kat la ca ëpp dëppawul ak njàngalem yonente bi muy li ñu tuddee inkaar bu jamono jaxasoo jëmm jooju génn di la wax ne yow kat sa sayxu bi ma weddi woon démb léegi lan moo tax tey mu noppi seetaan la dem nañ bay dégg sax kuy wax ne waaw kay sëriñ bu la mënalul àdduna kon xam nga ne ëllëg yowmal xiyaam boo ko toppeek du la mënal foofu nag ñuy laaj xam-xam ngir mu wax ndax ki la mënal àdduna dafay tekki ne ëllëg yowmal xiyaam mën na la mënal foofu taalibe bi war a bàyyi xel bu baax kàddu yooyu ak fa muy bàyyi koo fan la ndax mënal allaaxira jote na dara ak ki la mënal fii ci àdduna am na jëmm joo xam ne boo manqué dépense su àdduna boo ko laajoon mën na la koo bañ a jox te ëllëg ca boromam lu mu la fa tinu rek sunu borom subhaanahu wa taala nangul ko loolee kon nag ndax mënal ci àdduna dafay tekki ne kooku rek moo la war a mënal ëllëg yowmal xiyaamatul akbar kon taalibe bi war a delluwaat nag ci biiram war a delluwaat ci pas-pasam xam moom mooy kan ak lan la bëgg ak ci lan lay dox naka lay sàmme jokkoo googu nga xam ne toujours moo ngi koy jokkoo ak boromam su ko defee loolu dafay laaj taalibe bi amaat itte waaye bàyyiwaat xel nag moom yàlla mi nga xam ne moom la bëggoon démb ak barki démb bàyyiwaat xel lan mooy pas-pasam ak lan la fas mbokk yi actualité baax na lool yii xew ci àdduna bi tamit di ko topp baax na lool waaye taalibe bi daf ca war a digg doomu ba yooyee du yàq dara ëllëg àllaaxiraam Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ca nuuru daare ne wa habta li bi fadlika tisaala kafaytani bi xifsika nfisaala yow yàlla maa ngi lay ñaan yow mi nga xam ne lu actualité bi xumb lu jamono rëpp sama connexion ak yow du dog mukk du dog benn yoon taalibe bi tamit loolee jàngale la ndax sëriñ bi bu koy wax ngir nu jàng ca moo tax mu di ko wax mooy lu jamono xumb lu actualité bi bari taalibe bi na xam ne moom kat démb ak bërki démb ci kanamu boroomam rek la mos a nekk bu ñu xoolee Mawlana Cheikh Sidi Mbacke ma ngi ko doon wax ca xasida ga inni bi baabika waaxifun mutasallilun man kat ci sa buntu rek laa taxaw ci sa buntu dong lay fëgg te ci sa buntu rek laa yaakaare lépp loo xam ne bi ak jokkoo la ak ngëneel la kon nag nañu bàyyiwaat xel jamono ji nga xam ne ci la ñu nekk di dund loolu dinañu dimbali bu baax a baax ndax actualité bi dafay romb waaye pas-pas yi dafay wéy di des Seydina Omar ibnul Xataab daana mos a teewlu yàlla ba mu yàgg mu ne bépp nattu boo xam ne jóg na jëm si ci man dey yow yàlla maa ngi lay ñaan na mooy rekk sama pas-pas
bu mooyee pas-pas bi rek man yàlla gërëm naa. sëñ Abdul Ahad Mbàkke mu baax ma daan faral di wax ne pas-pas da nga koy dugal ca bëñ ba ca roog seen te nee na bul ŋaaŋ sax ndax boo ŋaaŋee manees na ko faa fekk luqati ko mu wadd. xam nga du baaraamu nit mooy génne pas-pas waaye xew-xew yi la la juut loo wax la lay junj. taalibe bi léeg-léeg mën a dem ba fàtte boppam, mën a dem ba fàtte yoon wi mu tege, mën a dem ba fàtte moom mooy kan, ndax dafay topp adduna bi ak yi ciy xew ak xumb yi ak yi nga xam ne ñu jëmul fenn ñoo koy sos ak wax yi ñëw muy lëndëm yi nga xam ne dafay sotteeku ci xol, dafay topp yooyu ba fàtte ne moom kat ci leer bu mat sëkk la nekkoon. te it man baa nuura nag bi dujaa fa sa yandam. pas-pas bi nga xam ne moo lay yóbbu ci yàlla, leer gi nga xam ne moo lay jokkaleeg yàlla, boo ko jëndee ak lëndëm gi nga xam ne dafay socc àdduna rek, su boobaa yi da ngay xalsata bokk ca way perte bu ëllëgee. kon loolu lu mat a bàyyi xel la. ñetteelu tomb bi mbokk yi mooy taasimu xurumaatillah. loolu tamit ci jamono ji ñu toll lu mat a bàyyi xel la, mooy wormaal bu baax barab yi nga xam ne sunu borom daf ko wormaal ci kaw suuf. li kulli makaanin maqaal. arab yi dañuy wax ne barab bu nekk dafa am wax yu fa war a sox. tey fii ci jàkka ji wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahada, dañuy wax ne jàkka walee su faa woo wala di fa jëfe lenn loo xam ne dafa génn ak topp. noonu tamit la amee yeneen i barab yoo xam ne dañu ko wormaal ba nit ki lépp lu mu man di teewloo ca bitti ak ci li xew ci àdduna it su duggaatee ci barab yooyu dafa war a yëg ne barab yi kat barabu jaamu yàlla la, barabu ñaan la, barabu ngëneel la, waaye barabu góor-góorlu ci lu baax la, ne yàlla waxoon ne na ngeen njëkkalante ci nga xam ne dafa nekk yu baax yi. gis nga Sëriñ Tuubaa ba muy wax ne wajaal bihi kulliyati maasuma wali yahab fi abadin taasima habli taasima jami al xurumaat lillahi wakfini shaqa wa nadamaat. Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne yow sunu boroom na nga ma may léppam rek maanaam set ci li nga xam ne maanaam moo nekk bakkaar, léppam tamit sax ci di màggal lépp loo xam ne xurimaat ci sunu boroom la subhanahu wa taala. masalan mbokk yi buñ doon joxe misaal ngir mu gën a jege, barab bii ñu nekk di Daaru Salaam, kenn ku nekk xam na ne barab la ci barab bi borom bi subhanahu wa taala. nga xam ne ñi fi nekk di dund ay taalibe lañu, na xam taalibe yoo xam ne ni ñuy toppatoowee seen allaaxira noonu la ñuy gëstoo seen adduna, ndax loolu mooy li nga xam ne moo nekk yarub sëriñ bi. ni mu looy yaree, ni ngay góorgóorloo ci ëllëg noonu ngay góorgóorloo ci tey li ñuy tuddee saadatu daarayni. waaye nag taalibe bi war a xàmmee nag bu baax a baax a baax a baax barab bi nga xam ne yiw rek lees war a sàkkoo bu fa nekkee moom mooy kan ci jamono jooju, wan melokaan la war a nekk foofa. nga xam ne damay faral di wax ne barab bii kat mooy barab boo xam ne boo fi duggee mboolem yu bari yu xew ci àdduna bi dafay mel ne loolu da ngay yëg ne bokkatuloo ci. mos naa ko wax fii bis ma ne barab la boo xam ne bi ñu ko sanceeg léegi nangami at am mbër musta daan nga dégg ñu yuuxoo, mosoo dégg ñu ne équipe sàngam football gagné na nga dégg ñu yuuxoo. kon dèjà rek loolu xamal na la barab bi nga nekk yow lan mooy xaqiiqaam. waaye day foo dégg ne islam am na ndam nga dégg ne ña fa nekk seen i xol békk na seen i xol féex na. kon loolu dafay wane ne barab la boo xam ne dañu ko sos ci diine, sos ko ci islam. loolu nag bu fa taalibe bi nekkee dafay bàyyiwaat xel moom boppam, bàyyiwaat xel barab bi mu nekk, xam ne yii xew ci àdduna bi kat na xam du ca noppi salang lu ca sañ na caa wax, waaye nag la ëpp moom ca ay yëngutoom ak dalam loolee na fa nekk rek jaamu yàlla ak warmaal barab boobu nga xam ne ca la nekk. kon nag taasim xurumaatillah bokk na ci jamono ji ñu nekk lu ñu war a bàyyi xel. xam ngeen ne dëkk bële nga xam ne mooy Touba, boo demee ca Matlabul Fawzayni gis ngeen naka Sëriñ Touba di ñaane ak wax yamu ca wax. kilifa gii fi toog yàlla na suñu borom dolli ko fa yàggal te wéral ko, gis ngeen dogu gi mu am ci yu baree baree bari mu tere ka fa, yu baree baree bari mu wax ne bëggu ko faa gis, bëggu ko faa dégg. kon nag taalibe ba nga xam ne moo fay dund dëkk fa ak taalibe bay bàyyi koo ci barab dem fa, ci tasawuf dafa bokk ci li nga xam ne mooy jokkale taalibe ak ngërëmul sëriñam, mooy mu wattu lépp lu ko sëriñam wattuloo, mooy mu bàyyi xel lépp loo xam ne bii sëriñam daf ko xoo bàyyi loo xel.
nga xam ne yëngutuy àdduna du ko yóbbu mukk ba nga xam ne dina moy la ko sëriñ ba digal wala mu dem ci leneen loo xam ne xam na ne bokkul ak barab boobee maanaam lan fa waroon a kii taalibe bi lu mu mer lu xolam tàng ba mu jaawale mukk moom pas-pasam ak li muy dund ak moom mooy kan ak fan la bëgg a dem yooyu yu mat a bàyyi xel la te bu ñu tollee fii jamono toll nag ngir ñu settee wala ñu lenn lu nekk ñu yóbbu ko fa mu war a nekk lu jafe lay doon moo tax jamono ji moo laaj fuklu yàlla bu baax a baax moo laaj delluwaat ci yàlla bu baax Seydina Ali dafa waxoon ne yonent bi daf noo yar ba bu picc naawee romb nu sax nu jàng ci xam-xam bu ñu dolli ci borom bi subhanahu wa taala su ko defee nitu tasawuf bi tamit loolu mooy nekk gis-gisam fi jamono toll ak actualité bi ni muy dawe moom loolu ay buntu la yoo xam ne daf ko war a yokk ci boromam waaye warul doon mukk xijaab bi nga xam ne dafay dox digganteem ak boromam subhanahu wa taala te man fee ma nekk ca ndakaaru ak gox yi ko wër léeg-léeg nga gis jëmm joo fonkoon lool ci góorgóorlu waaye dafay topp yi xew di ca werante subaak ngoon ba lam daan jëf ci ay jaamu yàlla sax da ngay gis ne lu bare mujjee na ko sànq yooyu nag lu mat a bàyyi xel la ndax adduna moom kenn du ko jënde àllaaxira adduna kenn du ko jënde àllaaxira tey nag nañu bàyyi xel nattu bi gën a mag ci kaw suuf nekkul na mooy nattu jafe-jafe àdduna jafe-jafe àdduna yonent bi indiloon nañu ci solution addunya sijnul mu'mini wa jannatul kaafir adduna bi moom kaso la ngir képp ku gëm yàlla waaye àjjana la ngir ki weddi te yonent bi waxaat ne jullit bi mbiram yéem na ma ndax bu ko yàlla xéewalee bu santee mu dolli ko waaye bu ko nattoo su muñee yàlla yool ko kon jafe-jafe yii dal jullit bi ci kaw suuf yooyee du ay jafe-jafe waaye jafe-jafe dëgg mooy xol boo xam ne xijaab dox na digganteem ak boroomam masalan tey dinaa ko tudd am na mbokkum taalibe mu baax yàlla na suñu borom dolli ko leer moo xam ne fii ci kër gi la daan siyaar sëriñ bi nekk wasilaam suñu borom dogaloon ci mujj dundam mu amoon tawat yoo xam ne dafa xawoon jàpp ay tànkam ba beeke la doon doxe bis mu siyaar sëriñ bi ne ko man day wax dëgg yàlla dama amoon yéene liggéey la lool te lii ma dal gàllankoor la ci ni ma ko yéenee woon ma néew ma koo defee noonu sëriñ bi ne ko santal yàlla tànk yu handicap moo gën xol bu handicapé te yow sa xol handicapé wul kon taalibe bi faaw mu bàyyi xel xam ne natt yi ak tartar yi bu dalee ci yaram yi dong te yam ca loolay xéewal la sax faf waaye natt bi dëgg nag mooy mu dugg ci lu mu war a dugg nekk ca di ca wax ba yëg ne connexion bi mu waroon am ci boromam am na ci ay mbir yu baree bari yoo xam ne dog na digganteem ak boromam mag ñi noonu lañ daan yéege nattu ñoom natt bi ëppoon solo ci ñoom mooy ñu sànq wird wuñ waroon a def dégg ngeen ca xoqa ba ko Sëriñ Tuubaa di wax ne ñoom loolu moo ëppoon musiba ci ñoom maanaam mooy ñu waroon a def ab dog defuñu ko wala ñu regg ci lu dagan xam nga loolu tamit xëtt ndigal la kon mag ñoom xëtt ndigal moo nekkoon seen nattu waaye du dama xinte woo am kër te aw ma ko am woto te aw ma ko am nangam te aw ma ko yu baax la nag na xam waaye dañuy bañ taalibe bi jaawale yi nga xam ne maanaam moo ko war a dugal ci mel noonu bokk na ci jamono ji nag li ñuy gën a dimbali muy tomb bu mujj mooy tudd yàlla ak dellu ci moom azikrullahi ala bi zikrillahi tatmainul xulub jamono ji bu ñu fa tollee ki gën a mucc mooy ki nga xam ne làmmiñam dootul fenn ci wax baatu laa ilaha illallah ak wépp tur woo xam ne rek wuy dalal xol la nga mën koo tudd ngir dellu ci sa borom subhanahu wa taala xam nga ne zikkar mooy dalal xol zikkar mooy tax connexion bi dox diggante jàmbeeg boroomam du dog Sëriñ Tuubaa misaal nañu ko wax na ne xol bi nga xam ne làmmiñam dafay tudd yàlla fu mu toll ne dafa mel ne nga amoon këriñ gu bari jël wenn xalu sawara dugal ko ci suufu furna ba nee na nga ut sa wantaay nag di upp su yàggee këriñ gi dafay jafaay lépp ay xal lay doon nee na làmmiñ wi nag li feeg mi ngi tudd yàlla rek bépp partie bu nekkoon ci xol bi te bindoo woon ne këriñ googu muy misaal dafay dem a dem ba lépp dafay mujjee doon leer kon nag jamono ji ñu toll temb li gën a mën a musal ab taalibe mooy mu delluwaat ci tudd yàlla ak di ko fàttaliku gis nga dinaa ci joxaat benn misaal xaw a delluwaat tuuti ci gannaaw rek sànq li ma waxoon benn bis dafa am mbokk mu baax su ma ko doon misaal suñu jamono ngir mu gën a jege xam nga yonent bi jàngale na ne
soo doon dox ci mbedd ba gis waajoo xam ne da nga gis ne dafa xaw a mel ne ku nitadiku am na genn ñaan gooy formuler ngir wax ne yow yàlla kat maa ngi lay sant ndax tawat ji bu la neexoon teg ko sama kaw nga teggi ma ko kon sant naa la. masalan tey ci jamono ji benn waay dawal benn 4x4 am dem ba ci benn photo lampe rek mu gis fa benn waay boo xam mi ngi toog bagage yépp ngi ko wër ay ëmbi sagarak ay manti doon nga xam ne boo ko xoolee danaan kii ku nitadiku la. sa waay wàcce weeru otaam jëfe na sax sunna lay jëfe waaye xaqiiqa ba dafa gën a foor moo tax ñu koy nettali jàng ñaan gi ko yonente bi jàngloo bi muy daanee rek waa ji dal di àddu ne ko ndax da ngaa foog ne lii ma dal ab nattu la ne ko man de foogoon naa xol bu gumba ba yëgul yàlla moo dem natt. loolu Sëriñ Fallu Mbàkke doon wax ne baraana koy gis muy dem nga jàpp ne yaa ko fekk moo la. li ma bëgg a jàngale ci loolu rek mooy nu xam ne nattu bi dëgg mooy nga sàggan mooy nattu sàggan ba li la war nga wàcc ko ngir yëfi àdduna ak xumbi àdduna ak actualité bi ñu nekk. kon nag mbokk yi nañu bàyyi xel fi àdduna toll na xam waaye nag bu mu tee nañu xam ne nun dañoo jaayante taalibe bi bu xësee jaayante moomatul boppam tey tamit jaam la boo xam ne mënatul a sox ci dara lu koy jariñ lu dul boromam subhanahu wa taala. kon waxtaan wi yépp fa ma tàmbalee ba fi ma tëje mooy fii àdduna toll tey bu mu tee ñu xam ñun ñooy ñan ay murit lañu ñu sopp yàlla lañu ñu bëgg yàlla lañu suñu dund gépp dañu ko war a jeexal ci yàlla duñu bàyyi àdduna waaye nañ ko jàpp ci suñuy loxo waaye nañu aar suñu xol ba àdduna ju tàbbi ila ajami samat subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaam maliku ya muminu ya muhayminu اغفر لي بسم الله يا من يؤمن ملك يا مؤمن يا مهيمن